Fatima sa leer gaa ngi ni borom bàmmeel bi sa ñaan yaa nangu naa. yaay Ngoné Baye Ndiawar wéragul ba tey doom yóbbu naa ko fépp gis naa ñëpp def ci li ma yoroon lépp kenn xamul lu ko jot waaye yàlla baax na. ndax da ngeen di yaakaar yàlla rek te yam ci. Baye Ndiawar pexe amul sa yaay nag nu mu def ba mi ngi tane. yaay Ngoné sama yaay amatuma si moom benn yaakaar ndax feebar bi mën na ko ba noppi. bu ñu tàyyi ndax yàlla du jàngal ku yéemu te du jox saafara kuy jàmbat rax si dool yi nit ni tey garabam. baax na maa ngi dem. jërëjëf nga nuyul ma sa yaay te nga jottali ko sama ngànt. waaw. doomu borom bàmmeel bi. sama yaay. doomu borom bàmmeel bi. yaay. yaay kan moo la faj. doom borom bàmmeel bi. kan mooy doom borom bàmmeel bi. kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy. kan mooy kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy. fan la dëkk. tableau Tiwaawan. tableau Tiwaawan si fan. kan moo ko xam fii. man mii maa ko xam. kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy kooku ay xar baaxam wër na réew mi. lu nekk da ngay faj ci réew mi. te boole ceeg modeste. fan la dëkk. maa ko xam mën ci tawat mën ci poos boo bëggee dégg-dégg da lay seetal gisal la fajal la te doo buxante. may yàlla la ah sama dama moom da ngeen ko wax. taxawal du faj dama nag loolu dong la fi bàyyi. dama ni waxi mag dina day teen bàkk war mbaam. dama ni cancer. da koy faj. jabet. da koy faj. ndoxum siti. da koy faj. da koy faj. bépp xeetu feebar bu nekk ci yaram. da koy faj. góor gu tële sax da koy faj. man mii moo ma faj. moo ca mën loo ca xamul. ni mu mënee ci paju yaram. noonu la mënee ci paju poos. maa la wax loolu. yow comme moo la wax ni mënul dara ci dama dama. moo ko wax. moo la ko wax. waaw. waay. Diop. Ndiaye. waaw. oui kin bëgg mi moo honnête. waaw yow foo nattu honnêteté dem rek weesu na ko. kan muy gëm sëñ Moustapha Sy dara honnête. dama kaa gan moo kat. gis ngeen lu amul seede neexul. man mii di wax ak yéen commerçante laa waaye biñ ma booleeg moom ba mu jëflanteeg man ba bàyyi. laa xam ne kii xam-xamam kenn du ko naataable. man mii damaa bëgg a tukki am problème këyit. kër numéro waay. man mii xam naa numéro. yaa jox. 77. waaw. 502. 15. 63. wala 76. 300. 78. 17. jëlal. bu dee cas agence la nag. père cas urgence. cas urgence. maanaam soxla bu ni kët ni jël. mënul xaar maa wax loolu. jëlal. 77. 030. 48. 40. 40. du doo ko yow lu ëpp fukki minute te tàggoo woo leen. man ku mel noonu laay wër. doo déggee vite fait. si kenn bëggul mooy vite fait. yow mooy. bay waaw. moom yéen bis lay faj. jëlal mardi. waaw. mercredi. waaw. jeudi. samedi. li ko dalee 9h ba midi. dimanche moom ba su sàq fexe la. si lay faj jàngoro yëpp. maa la wax loolu yeneen jours yi ma la wax nag dafay seet. xool la xool sa biir. xool sa biti. wax la liy métti ci yow. waaw. dimanche nga ñëw ak feebar. ku jeex. yaay. xaaral ma dem wax ko yaay Ngoné. mu yóbbu fa Baye Ndiawar. fi mu ne kay toogaay amatul demal te ñëw. duñ fi bàyyi. duñ fi bàyyi. ñoo yor publicité. maa yow kenn bëggul mu sëñ Babacar. mu sëñ Moustapha. mu sëñ Moustapha. waaw. jërëjëf waay. yow bu ñu topp de da ngaa dam. da ngaa damm. doo soppeeku ci yàlla jërëjëf sant naa bu baax a baax. yaay Fatima ko sampoon te dëgër na borom bàmmeel. kenn bëggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy mën ci tawat yi mën ci poche yi. yaay borom wurus di borom ngalam ka ci may wurus kala may ngalam do jama saruf kenn bëggul Serigne Moustapha Sy waaye
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu téléspectateur yu Mourchid TV ak internet yu Ken Bugul TV fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal la samay yoxo di la ñaanalati jàmm dellu siwaat naa beneen yoon nag ngir jàkkaarloog doomi borom bàmmeel bi Ken Bugul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum tey nag ñu fasati yéene amalati am njàngat ci ay sorties yu nga xam ni Ken Bugul bu Serigne Moustapha Sy def na ko ci mbënd mi moom daal xam naa ni mbir yi ñor na ko lool ndax yendalul fanaanalul ngir yàlla ak askan wi nga xam ni dañ ci loru mu def kéemtalaayal kattanam ba ñu génn ca loraange googu laata ma ci xuus sëriñ bi nuyu naa la nga nuyoo ak askan wi ñu tàmbali waxtaan wi. sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kattanu suma borom jërëjëf. jërëjëf mais itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk sëriñ bi demoon nañu ca gox bu ñuy wax Jidda 1 ca Fass Mbao mu am nag une partie bu nga xam ni taw bi daf leen a sonal lool jumaa ji nga xam ni fa la ñuy jullee sax dem fa du yomb bi fa Ken Bugul bu Serigne Moustapha Sy defee visite ba gis situation yi ni mu demee dafa ñëw jël matuwaay yu mat sëkk ak équipe bu doy sëkk yónnee fa ngir ñu taxaw leen ñoom itam yëkkati nañu ay kàddu sant la ñaanal la bëgg itam ci sa taxawaay. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu leen di sant di leen gërëm Ken Bugul yàlla rek am payam yàlla na ko yàlla fay yàlla na ko yàlla gërëm ba ca kanam sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla yàggal ko fi lool may ko wér ak wérle Mamadou Touré mi ko fi indit ñu ngi koy sant di ko gërëm kooku rek li mu def ci moom rek dafa doon liggéey su diggam ak imaam soxna imaam a ngi ni taxu sama kër kon seede si mbay tàgg naaj bu tàng bu ci kilifa jógee topp ànd ak xale di wër xale ñoom attan nañ naaj bi mais mag attanul naaj waaye mi ngi koy jéem ngir baaxum ba Ken Bugul kon yàlla na ko yàlla gërëm koñ bi ni meloon démb ak barki démb tey boo fi ñëwee sa xol day seetlu mën nga peren mën nga fi tëdd te loolu yàlla rek a tax yàlla mi tax nag muy def yàlla na ko yàlla gis fay ko barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. waaw sant yàlla bu baax di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ñaanal Ken Bugul mi nga xam ne moom moo indi taxawaay bii barki démb dañoo toog rek yàlla dogal mu indil ñu suuf ginnaaw bi mu manqué ndox mi ba ndox mi dem mu indil ñu suuf nag sëkkal ñu suñu mbedd mi dëgg yàlla ñu ngi koy bëggee bu baax kontaan nañu sant nañu bu baax a baax a baax ñu ngi koy ñaanal bu baax jàmm ak xéwal bëgg nañu kontaan nañu taxawaay démb bi ku ñëw ci jàkka ji gis nga ne Ken Bugul taxaw na indi na xale yu góor yi xale yu jigéen yi ñëpp ñëw ñu liggéey bi même jàkka ji bi ñu julli juma ñoom ñëw di ko foobee dañoo pompe ndox mi ba foobeere ko ñu julli juma kon ñun ñëpp bëggee nañ ko moo tax bi ñu jullee ba pare imaam kaddu gi yëpp mooy ñaanal Ken Bugul ak ñi mu àndal bëgg nañu kontaan nañu sant nañu gërëm nañu di jiital nag cant gi suñu xaritu bopp muy Mamadou Touré pas Touré moom mention spéciale parce que moom indi bi ñu indil Ken Bugul rëccuwuñ ci dara ñi ngi ñaanal ñëpp di kontaan maa Diop jërëjëf ñu ngi leen di béggee bu baax a baax ndax bu la neexoon nga wax Touré na ko jël yóbbu beneen dëkk wala leneen boobaa ñun dañ si jot kon faw ñu tàmbali ko ci maa Diop mii jaar ci Touré door a sant nag ki nga xam ne mooy Ken Bugul nag doolu ko sant doolu ko ñaanal waa dëkk bi ñun nag yàlla moo ñu nattoo lii ñun dañoo vivre avec l'eau dañoo dund ak ndox mi fii def naa fi ñaar fukki at nii rek chaque année nii kon nag lii ñun tàmm nañu lii waaye nag lii moom gëj nañ ko am de benn jëmm ñëw taxaw di ñu defal suuf di ñu manqal ndox gëj nañ ko am ñooy cotiser wala maire jox ñu ay diili gasoil ak yu mel noonu ñuy taxale dugg ci kër yi 5000 di def yooyu daal la mais Ken Bugul daal laa gis mu jóg ñëw indi gasoilam indi ay nitam taxawee ñu pompe ndox mu jeex mu indi suuf sëkkal ñu ngi koy ñaanal nag ñun nag ñaan la ñu am ak suñu kurus ñaan suñu borom li mu bëgg moo ko xam yàlla ko yàlla defal bak alxuraan bak Seydina bi sallallahu alayhi wasallam defal ko ñëpp dëkk bii nag ñoo ko moom amuñu lu dul lii kuñ ci jàpp ñu jàpp la ak noo ko bëggee nag ñu dinañ la fekk si loolu incha allahu taala jàmm xéwal di rafetlu démb initiative bi parce que vraiment depuis 15 jours ndox mi sonaloon nañu trop démb nag la ñu yàlla defal xéwal Ken Bugul ñëw jàppale ñu fi di ñaan yàlla fépp fu mu bëgg a yegg rek yàlla yeggal ko foofu noonu vraiment kontaan nañ te ñu ngi ñaan aussi fexe nuñ ko xamee quoi parce que mosuñ koo gis tur bi rek la ñuy dégg parce que nit ku baax la voilà maa ngi leen di jaajëfal. salaamaaleykum maa ngi tudd El Hadj Abdoulaye Diallo nekk professeur science physique nekk jeune ci gox bi ñu ngi témoigner Ken Bugul lu muy def ci koñ bi parce que vraiment inondation bi sonal nañu trop temps yi passé ñoo soloon suñuy dal dem ci góor gi Touré di ko tiis suñuy problème parce que gisoon nañ lu baax li mu def ci jumaa ji ñu ne comme que souvent dafay ñëw nañ ko wax suñuy problème
ñun suñu principal problème fii nag inondation bi la parce que kër yi yëpp même bu seen kër yi bu amul ndox foos yi day gaaw a fees parce que mbedd bi mooy fees ba loolu mooy rempli mooy tax nappe bi jug donc biñ ko tiisee suñu problème gis nañ taxawaayam vraiment saa su ne dafay ñëw gis nañ pompe yi mu fi indi wàññil ñu ndox bi suuf si mu fi indi loolu lépp vraiment ñu ngi koy jaajëfal suñu mënee jàppale tamit ci ay racole wala machine boo xam ne dañuy dimbali machine boo xam ne machine courant lay doon bu fiy nekk tout le temps ñuy mën a pompe ndox parce que fii at bi yëpp ndox bi dafay ñëw parce que saa su ne suñ ko pompul nappe bi day jug borom bàmmeel bi sa ñaan yaa nangu naa yaay Fatima ko sampoon te dëgër na borom bàmmeel bi moo ko ñaanoon alhamdulillah ñaan ga nangu naa ndeke la ca maam sa ta koy jël sët baa ngi nii seddu na sët baa ngi nii seddu na waaw ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg waaw ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg waaw ana ñi ko bëgg waaw ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg sa teraangi nga def ci réew mi nit ñee ko wax te yaa ko def bëgg nañu ci yow kenn bëggul bu Serigne Moustapha mu ngoog kon nag téléspectateurs yi ñoo ko suivre ndoo wax dëgg yàlla doomi borom bàmmeel bi taxawaayam am na solo lool ci jaame yàlla yi. ah nit du weddi boppam te maa leen waxoon ne ku dox ci banque ba fekk sama dërëm jëlal ma may la te maa waxoon tamit ne ñett yi yëpp du ma jàpp otage yi mu di yonent yàlla CFA di xaalis munuma jàpp otage yi doom munuma jàpp otage yi soxna duma jàpp otage yi ndax yii yëpp maa leen yilif te ma gëm ne faj bu dee da nga ko teg rek ci kasketu malade bi faj ñëw tawat ñëw nga consulter jox garab mu wér ak topp ci télévision yi di taxawaalu rek dama nga seet sa bopp baatu faj lan lay tekki ba noppi d'abord mu di xàllamal insaanu maa lam yaxlam mooy am yi daje ci yow boo xam ne yoo xam ne ku la gis xelam dal gannaaw moom nag xekki ma soogu judd supérieur ko boo fa xasee toll yii ma la wax yëpp si nga koy tracé dama dégg barki dem nga dama tooñ ne ma li ma jaaxal mooy li ngay daw dafa bari kaar ma ne la daw naa de te dama 2019 ak léegi dafa yàggul ma ne la dama ko waxoon sama mbokk bi Moustapha Ndiaye ñu jigee caaro yi ma ne ko dama gis démb ci guddi benn kaaru Njaga Jaay bu yéeg ba ci kaw pont bi taxaw boobu ñu ngi année 2017 xamul 2018 ak sama mbokk bi Maajob Dieng ma ne ko waaye 2019 kër yi dana mel ni suuf sama kaw 2022 dinaa feetu milliard ndax boobu ñi wax ak man ñi ngi wax ak man may dégg xaj na kon inondation bii ñu am ne ci jamono man sama xel mënul nangu ma yenn ci résidence ay clim du ma upp sama njaboot la même chose noonu yëg na am na njaboot yoo xam ne ñu togg añ dañuy jël ban tooj ko teg ci biir toog ci di lekk
yéeg na am na njaboot yoo xam ne sombi bi ñu suukar soow mi ñu si def sa da leen të dama denc junni man personne sama xol attanul loolu mais li ma ta sant yàlla muy keroog bi ma demee Jidda fekk fa soxna yi ma fa yóbbu woon dama dugg ci oto bi sama rongoñ tuuru li ma jooyloo du ndox bi de mais bi ma taxawee fi ñu doon liggéey xet bi doon dégagé wu man bi ma ñëwee damaa soj ma yëg ni ñoom il y a 24 heures ñu ngi ci biir ndox mi te ma xam ne lii bu doon xaalis duñ ko def waaye cofeel moo doxul jàmm te amul benn dërëm bu ñuy fayee ko d'abord sant seen sang yi muy seen borom kër yi ndax ñoom amul ku ma ciy convoqué heure tel te doo mu uy si kon sama ànd ak ñoom àndu nawle la moo tax d'abord ñu njëkkee woon ci sama quartier programme de programme ren de programme bi daaw la woon daaw laa amoon intention tinu ci mbënd mi ak sama doole daaw jéeg ma démarré ko ca Juma Lamsar am yu juddu woon ma bàyyi mu sedd daaw ma démarré ko bëgg ci démarré sama juma fii ci ginnaaw convoqué mag ñi ci quartier bi yëpp waxtaan ak ñoom ne leen nañ ma defal jafe-jafe yéen am ci juma ji ma taxawu leen ba mu defee ñetti fan mu yónni ndaw pour ñu indil ma rapport bi ñu def ñoom benn mbokk boo xam ne fajkat la di toog at du gis ko ne ko salaamaaleykum di ma def adversaire te man du ma moromam ne leen xaalisu kenn bëggul du dugg ci jàkka ji ñoom ñu nangu ko seen affaire la ma bàyyi fa seen programme continuer sama programme dem ca Juma Lamsar ba yónnee fa barki dem effectif njaboot yi wax ma bi ñuy liggéey yenn kilifa yi ngànk jumaa ji biñ paree ba war a def xutba yëkkati seen kàddu na ñi ngi gërëm autorité yi nga xam ne ñoo fi indi suuf si ak camion suuf si ak moto pompe yi njaboot yi bari di ci mer ma ne ko lu ngeen di mer ñu ne ma xanaa imam diw ndax bi camion yi di wàcc mi ngi teew nga samp la war a mat 4 moto pompe yëpp de essence moom moo gën a xam ne autorité sangam attanul budget bi yaa fa jaar ba mi sant lu tax mënul sant rek cité kenn bëggul bu Serigne Moustapha ma ne ko mag ñi ci penc mi bu nelawul xale bi moo commencé sax yi bañ mais nañ ma xaar ndax man dañ ma yónni yàkkamti ma jàll ci foofu continuer bu jag saaw ak njaboot yi ma fa bàyyi tey fan nekkoon moo doon fan Jidda kon opération bi ko mi commencé naa yàgg de te am na yeneen yu war a dellu siwaat yoo xam ne yépp di nga comprendre lu bari ci kàttanu suma borom ci ne néegu yàlla yi dinaa ci bay waar ay lépp lu tamit lu autorité war a def te defuloo ko lu ma ci yàlla man dinaa ko ci def parce que man xaaruma leen ci dara sànni ma baagee ma doxal. sëriñ bi askanu Jidda gépp day mag ak ndaw góor ak jigéen ñoom ñëpp a àndandoo bég lool ci sa taxawaay ak yitte bi nga xam ne def nga ko mooy nemmiku leen waaye sëriñ bi jëf yu ni mel day ñi ngi ko daan gis ci biir nawet bi di soog a commencé yenn ci ay politiciens di génn ci askan wi di joxe ay moto pompe ak liitaru gasoil ngir ñoom itam wane seen participation waaye ay fan yu néew rek dootoo gis kenn ci terrain bi yow nag ñi ngi naan nawet bi jeex naam jeexul ba léegi yaa ngi soutenir population bi ndax mën nañu xam looy continuer la wala déet.
d'abord maa ngi jéggalu bu baax nag sax waa diaspora parce que semaine bi xam naa ne mere nañ ma lool nag waaye ci man lañ bokk moo tax ndax courrier yeeg programme yu bari yu ma arrêté woon yàlla xam na gën a woon maa ngi leen koy jéggalu bu baax dama xawoon xar rek ndax nekk ci mbënd mi waaye programme bi dafay continuer ci namu yàlla suma borom da ci am benn mbokk yónnee ma benn courrier ne ma li ngay defal jaamur yi te sa waa dëkk gisul ci seen bopp far nga ko teg ma ne ko doom duma la tontu waaye nopp moom ak boroom bu ma la waxee li fi jëlee bàyyi aadama di nga xam fi ngay taxaw mooy ki ma meññ donc bu ma la waxee li fi jëlee Ahmad Lamine Guèye bi boo ko yaay Fatima ndey ak baay di nga xam li ma lay wax bu ma la waxee ki fi jëlee Basine bi sama grande sœur di nga xam li ma lay wax te ñi ñëpp da leen a atteindre ci musique te maa gën a xam li xew yëpp waaye màgg naa ba war a fayuma su mën a tekk bàyyi ma toog ma ne ko mag waxuma mais kii wax ak man maa ngi koy dégg te ñu nekkoon ci complice ba ñëpp dara ump ma ci ma ne ko loolu téye leen ba bu ma demee Jolof bu ñu wàcceel yaay Fatima Kamil yéen ñëpp ngeen du moyu ko ku yéenewul ku tëdd ci bàmmeel ba Kamil man nanaa la yéene sama wërsëg muy benn ma ne ko bi ko ñaareel ki ma sopp mun leen ko di gérer muy sama patron tax bu may wàcceel yaay Kamil ak Fatima Kamil yéen ñëpp ngeen du moyu ma bàle nag seen yëf malgré mu ñaa ko de daaw ba ngeen xewle gàmmu dama leen teewal bi ma yëgi ne courant am na fa jafe-jafe ma def samay démarches génne ay budget teg ci kaw table ji millions yi xaw a takk lool ba ki waroon tracé pare ci yëpp ma wax benn mbokk ci ñoom ne ko waxal diw nañ ma convoqué équipe bi ŋànk sàmm liggéeyu dëkk bi muy jéeri bi ran nañ ma ko wol ñu ñëw wuyu ma ne ko nun la tontu waxal ñu sëriñ bi ne ko ñun duñ ñëw këram di summi ay dàll ci moquette yi dañuy yéeg ak suñuy dàll dugg na fi génn na fi ma ne ko man sama daara ministre sax su fi ñëwee du wax ak ay dàllam ci kaw moquette ci suuf da koy teg bu dee ñoom laa ko mënul pardonnel waxuma laa kon yéen ne ko ma ñaan leen 24 heures ngeen analyser ko ci wala 72 heures 72 heures yi mat ñu may jaay ne man ak yow ñoo bokk wala ñu ne yow ñoo yem ma woo mbokk bi ma joxoon document yi ba mu ñëw ma ne ko delloo ma samay million mu delloo ma ne ko annulé ma document yëpp abu nanta ndax sali kon yow mi wax ne maanaam li may bay waar waa jéeri gisuñu seen bopp ñi ko ŋànk muy sàmm jéeri nan xool seen taxawaay man ginaaru kenn nenu ma te ñoom ñi ko ŋànk ñëpp kenn yabu ma ci maa leen raw maa leen ëpp xam-xam barke Muhammad ndax ca Covid ba daawaati jéeg ma ne ko jiir la ma fekk mag ñëpp toog ci digg dëkk bi ma leen mag bu leen ci wax ci yéen ñi toog yaa ma jàngal waxoo dëgg ma leen ku ko ci wax doo yendu kon nag faites attention xaayan ko dégg séeréer mu ngoog kon nag téléspectateurs yeeg internautes yi kenn bëggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy ngeen di jàkkaar lool ñuy waxtaan ak moom ci visite yi nga xam ni jamono ji yëpp mi ngi ci di nemmi ko askan wi di leen dimbali itam ci kéemtalaayal kattanam waaye sëriñ bi Jidda 1 bi ñu demoon fële ca Fass Mbao bi ñu gisee sa taxawaay ñu am ci yow cofeel gis ni itam ku jara àndal nga ci liggéey bi ñoom itam dañu bëgg nag ku leen sampal cellule yooyu nag moom mi ngi bëgg a law lool ci réew mi ak ci bitim réew dafa mel ni sax tey ji njëm sab na yàlla daanu leen sampal cellule
yan leeral nga ñuy jox ci cellules yu bees yooyu nga fas yéene samp. waa xam nga man d'abord ñi bëgg a samp cellule yëpp soo ñëwee ñett laa lay wax argument yi lay àndee ak nit ma ne ko du weesu ñett yi nag bi jiitu soo ko mënee ñu sampal la cellule soo ko mënul làmbal beneen patron bi jiitu mooy nëbbatuuma li ma gëm mooy jigéen su jagee penc jag sama ngëm-ngëmu bopp la kon ma fexe yow jigéen wala yow nit ba nga mat yàlla jaam farata la ci man mais pour nga mat yàlla jaam faaw laab am te pour laab am faaw xam-xam juddu kon faaw nga jàng si jàng bi ngay jàng si man maay fay oustaz sama courant ngay consommer sama ndox ngay consommer boo feebaree maay faj ci na mën a mu yàlla suma borom bu laajee hôpital ay millions maay faj waaye règlement yi ñu tënk faaw nga respecté ko boobu muy premier point bi ko ñaareel mooy ma xamal la ñëpp a bëgg nekk kilo waaye faaw ñu am ñu nekk genn wàll libre yàlla bind na nit ñoo xam ne man ñu xëy ndekkee kilo mburu waaye bind na nit ñoo xam ne fukki dërëm mburu sax pour ñu nekk jafe-jafe la kon lu bokkul kon sang bi nga nekk sa biir kër bu sañoon xëy di joxe dépense junni ko ñëpp waaye jamono ki mu dëng ci kawam faaw ñu xam kan la kon ngalla li la jox li la sang jox doyloo ko te bul sëyu 15 jours muy le premier ba le 15 lu wax gongo mais le 15 ba le 30 diw mayel sa papa rek lay dégg boobu bokku ci principe bi fii parce que yaay Fatima dafa xare woon kon deuxième point mooy da ngay nangoo xare mais sa mbir nag bu ko teg ci pexe ban mooy ñetteel ba mooy nga bàyyi xel na ci biir xare bi pexe taxul say dëgër maanaam pexe man miy faj du man maay ñàkk sa sëy yow yaay ñàkk sa sëyu bopp muy xale bi juddu di moom mi nekk bébé pourtant day wex xat pourtant da nga koy nax ba mu nelaw ku mën a nax sa xale ba mu nelaw boo naxee sang mën a nem te ñett yi mooy contrat yi soo si paree kaay ñu ànd mais boo ci ànd ak man nag état du la tënkati buur du la tënkati man li ma tracé si ngay jaar boo ci defee 1 an da nga yëg ne travail nga beneen nit ñooñu tey ñoo mujj wàcc ci terrain bi ndax seen nafs seen ruux moo koy alimenté léegi li seen ruux di alimenté moo tax milieu bi ñu nekk lu fa douleur bi bëri duñ ko gis lañ yëg mooy néegu yàlla bi ak li ko wër na set rek ndax ndigal la ñu jox xaayaan ko dégg séeréer nag moo tax bienvenue ndax attan naa lépp ci kattanu sama borom. mu ngoog kon nag sëriñ bi waxtaan wi day am na solo lool waaye nag waxtu waa ñu njatt ba duñu mën a continuer dañ koy dog ba beneen rek ñu ñëwaat ci yeneen i anam kon nag ma ñëw rek ci actualité ñu tëjee ko jotaay bi président Macky Sall day samp na gouvernement bu yees mu am nag ay coow ñi nga xam ni génn nañ ci gouvernement bi mu jëliwaat leen ku ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye ministre des sports Matar Ba bi mu génnee remplacé ko keneen moom daal dafa mel ni bariwul ñu ci ànd rawatina ñooñu sport naka nga gisee débat boobu. xam nga man réewu Sénégal système bi parfois doo comprendre la xew dama gis fan yii yëpp ci réseaux sociaux yi ay nit ñoo xam ne ñi ngi ñaxtu ci ministre des sports bi ñu changé may laaj sama bopp di leen laaj bi manifestation yi di am ñi boom ay sénégalais ñoom ñi nekk ci sport fan la nekkoon pourtant bu ñu waree lamb waree am wala match de football population boobu ñooy gën dem stade bi ko pourquoi pas bi ñu mbugal population boobu ñoom fu ñu nekk te di nga lu njëkk la daan am dafa xew yi léegi nit ñi dañoo yeewu nit ñi léegi seen mentalité fi mu toll muy nitu yàlla la ñuy wër mais wututul sëriñ nit ñi léegi seen mentalité fi mu toll mooy dëgg la ñuy xentu
te nekk ndaw terewul xam sa bopp wala fay wax ne ku war a weesu sak falu da nga falu waaye ku war a weesu bisu dee sak dee ñaaw kon kay war ngaa gëm ne ku falu da nga folleeku mais fu sa wërsëg dee loo fay def est-ce que da nga xam ne ko yàlla dencal bojo bojo yi ne ci mbedd mi coow rek xël lu tax yàlla noppi na sànni ma baagi ma doxal. mu ngoog kon nag la ñu war a wax day jeexul waaye waxtu wa jeex na tàkk sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. bàkk tey sargal Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha wa ma salika lillahi bi xasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu sëriñ Moustapha waaw. ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Serigne Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul wala bu koy def nag day fekk yëguma ko yaay borom wurus di borom galam ya ci may wurus galam may galam ya ci ma saruf kenn bugul Serigne Moustapha su waaye